attention now. Dama la bëggoon laaj ba xam dafa am lo mu bëgg wax te mëno mu ko wax wala luma def xam nga daal wax yow mi wax li diapal Allah bu lolé passé nak sa tioline gi dafa séré té ndank témiti dama bëggoon nga bako leg leg de saint say 3 mousso yu bax ay 3 mousso leg leg nga saj sa tiaye 3 mètres wala 3 mètres 50 baajé ak mom duggu ci kër gi tay la gëna mëna balé tay la gëna mëna foot tay la gëna mëna passer tay la gëna mëna tangal tiep may tasu may teug may lembal man kat makoy lembal nan ko dokko to dokko to dokko dok ba mu rétan ma dogu jël tama ji dogu teud ma dem may lembal lo guti yow da ngay lembal ma inshallah.